yàlla may ko nag mu déggoon xam-xamam bi maa ngi fàttali benn suur mu nettali na ma ko mu ne ma ba ma amee xam-xam ba ñibbisi Maroc mu ne boo ñibbisi ak njaboot bi mu ñëw ci papam tamit borom xam-xam la mu ne ko damaa jàng Sciences Po laa jàng papam ne ko lan mooy Sciences Po maam Mor Gueye Gadj la ba ma papam tudd moom seen maam Alima xam nga Alima dañ ko tuddee yaayu papam loo tax papam bëggoon ko Alima Gadj maam Alumatu Gadj lañ ko tuddee maam Alumatu moo jur papam yaayam la ko tuddee mu ñëw wax ko maam suñu maam boobu maam Mor Gueye borom xam-xam la woon aussi ci Jolof maam Alima maam ki jër papam ko góor Jolof kàngam la woon képp ku dégg ñu ne Jolof mokkal na alxuraan dañuy wax ne demal ci diw Mor Gueye Gadj boobu su la dégloo rek bu apprécier maam mën nañu wax ne moom moo doon def maam moo doon jox notification bi su la seetlee na waaw moo doon certifié voilà vrai sens du mot dañuy wax ne maam Mor Gueye boobu maami Alima boobu ku mu certifié na mokkal na alxuraan dañ koy nangu léegi macha allah mu am xam-xam trop Jolof papam bii tey juddu fa am jàng ba ñëw ci moom na ko man papa dama bëggoon dem jàngi mais dama bëgg jàng ci réewu arabe yi papam na ko waaw demal ci la ñaanee bourse bàyyi nga si jàppale ko ci béy ba mu am bourse yàlla dimbalu ko ci mu dem ba mu demee ci la xamante yaay xale yi tan rabi yàlla tudd vraiment yàlla def ko ci njaboot gu barke am na njaboot yu bëri macha allah Alima la ci nit ñi gën a xam ak Kader mais am na ay ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi États-Unis ñeneen ñu ngi fii am na ñoo koo xam ne sax ay génération maa ngi koy nettali Moustapha daanaka ba muy nekk booy di ñëw dëkk ba ñu ñëw daal lekk xaalisam parce que ba Basirul tudd Bas moom daanaka moom ak Alima def naa Alima mu topp ci moom su daan ñëw gàmmu comme xale la woon suñu génération bëggoon fas bu doon ñëw moom lañ ko doon nax di lekk xaalisam di ko warloo fas pour daw quelques minutes su ñëwee na ko wàccal jeex na li nga joxoon jeex na mu demaat ci papam joxaat ko mais su daar bi seen làkku arab bi làkku naar bi presque waaw daar yi moom lañu ëpp lu ñu doon waxtaanee sa papa tonton bi moom du doon favoriser ci loolu seen papa nekk borom xam-xam aussi ku dem RTS soo demee archive RTS di ngeen ko fi gis mu doon jàng alxuraan ku neexoon baat kon loolu taxoon veille finale bi ñu ne ñoom dañoo am problème parce que xamuñu ban réew la ñuy supporté xam nga gars yi xam nga ñu koy wax mais ñuy comprendre ñoom seen papa loolu ñoom ay Maroc dañoo rax marocain Sénégal seen papa Sénégal la seen yaay rax marocain algérien loolu tax ñu ne ñoom amul fu ñu mën a féetee mais ku gagné rek ñun gëm na ne ñoom gagné nañ parce que loolu la aussi tamit yàlla defaral leen te seen papa aussi yàlla mi ko mu nekkoon borom xam-xam soo demee corps diplomatique bu Maroc képp ku fay jàng alxuraan seen papa leen jàngal ak kun fa musul indi maam ambassadeur buñ fa musul indi xam nga mooy administration mi ngi mel ni Moustapha yow nga nekkoon un professeur français nekk France wala nekk Allemagne États-Unis Sénégalais ambassade bi képp ku fay jàng rek yow yaa leen di jàngal maam Maroc ambassade bi yëpp képp ku fay jàng alxuraan tonton Moustapha moo lay jàng mooy papa Alima kuñ fa affecté ak sa njaboot moom moo loon def cours à domicile mooy bàyyi Alima bi yàlla def léegi aussi ba yàlla jógee foofu boole ko Cheikh Ahmedou Kane Amadou Adjo la njëkk jàngal alxuraan Amadou Adjo bu président Cameroun bu mu ñëwee fii papa yi kii moo ko jàngal alxuraan ba mu mën alxuraan jàngal doomam yëpp après yàlla boole ko ak Cheikh Ahmedou Kane écrivain papa yi Alima bii moo ko jàngal alxuraan yàlla di doxaat jamono ba booleel ko ak Abdou Diouf muy jàngal ay jarbaat ñenn ci doon Abdou Diouf ñenn ci doomi Abdou Diouf mu jàngal leen yàlla boolewaat ko mu jàngal ki ñuy wax El Hadji Mass Mbengue c'est un multimilliardaire bu nekkoon fii Sénégal milliardaire bu mag nga xam ne ci wàllu bâtiment ak BTP da cee sori woon moo leen jàngal yàlla dimbali ko nag boole ko kilifa yooyu yëpp vraiment papam nekkoon borom xam-xam ba Abdou Diouf waxoon benn jour sax RTS dañ ko bàyyi muy jàng alxuraan ku dem RTS seet sa archive da nga gis mu jàng fa alxuraan lu bëri kon Alima ci famille bu baax la bokk waaw famille bu jub famille bu gëm diine te buy dund diine daanaka boo seetloo ci benn interview mu ngi leen koy wax mu ne leen su ngeen demee suñ dëkk sama maam dañ koy màggal absolument wax na dëgg maamam borom xam bokkoon na ci borom xam-xam yi gën a mag ci dëkk bi dañ ko daan na ko man maamam dem naa ci tari naa ci kanamam parce que da daan maamam dañoo xam ne da daan bind isa waqaati di tëri yaasin lu jafe isa waqaati di tëri yaasin parce que maamam bëri na bind na kaamil complet jox ko sëñ Fallou bind na kaamil complet may ko bàyyi ñes parce que da yàlla da ko moyoon day bind alxuraan nii te du ko xool bind ko ba mu jeex tak maas ko ba mu jeex jëkkati ko tey def naa si je ne me trompe pas dernier modèle bu fi des am na kenn ci doom yi ku ñuy wax tonton Ahmed Tidiane Gadj moo ko yore kaamil boobu ba léegi nii maamu moo ko bind ak loxom kon ñoom ci famille bu màgg lañ bokk waaw famille boo xam ne bu am diine rek lañ leen xam